mbokki xarit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo alxames yu jot ci waxtu wi ci seen rajo bi di sunu kër FM la première radio africaine de Los Angeles ki ngeen di dégg kàddoom di seen mbokk seen xarit Seydina Omar Ba ñu di leen dikkee waxtaan moo xam ni mu ngi tudd suñu chronique boo xam ni mu ngi tudd waxtaane suñu réew. waxtaane sunu réew di jotaay boo xam ni dañ ciy waxtaane comme niñ ko déggee sunu réew la fay xew ak la fay am ak na muy doxe la ca baax ak li ca ma ca jubbanti kon loolu moo tax a jóg chronique bi ñu ngi jégalu nag bu baax a baax ndax alxames ji passé amoon na yéene def ko waaye ay xat-xat moo teewoon ñu def ko ñu ngi leen ciy jégalu bu baax a baax te rafetlu bu baax teewlu bi ngeen di teewlu chronique bi ak remarque yi ngeen ciy def ak intervention yi donte du ngeen ko def en direct ndax format chronique bi moo ko mayewul waaye message bu ngeen ñu ci yónnee rek jot nañ ko te liir nañ ko te dinañ ci bàyyi xel sooba yàlla. waxtaan wi nag fi muy jëm tey mooy comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp. li ñu tuddee élection législative jàll na ci le 30 juillet bi passé li ñu tuddee nag laa wax ndax man jàpp ma ni ay élection la woon ndax ku xool niñ ko organiser xool niñ ko waajalee xool itam liste yi ci nekkoon ni mu toll te am ci yoo xam ni wax nañ ni sax nguur gi moo ko financé wax ni da xool nañu organiser defarum carte d'identité yi ak carte d'électeur yi ak pëccëxoo bi am ci séddale bi loolu ku ko xool da nga xam ni élection yi ñu jàll dañ ko tudd ay élection waaye du woon ay élection li ko wane nag mooy gis nañ ni nee nañu Benno Bokk Yaakaar moo gagné élection yi maanaam majorité bi mu amoon assemblée da koy conserver donte perdre na ay sièges yu bëree bëri waaye loolu li ci mat jàngat mooy man damay laaj question la bu may soulever boo xam ni man am naa ci sama tontul bopp mais yéen ñi may dégg di ngeen ci am aussi seen xalaat mooy ndax bu ñu bàyyi woon Sénégal yi bëgg wote yëpp wote ndax Benno Bokk Yaakaar dina am majorité ci assemblée nationale. loolu man damaa jàpp ni bu fekkoon ñu bëgg wote ñëpp te inscrire woon wote nañu kon duñu am majorité ci assemblée nationale. beneen laaj bi aussi mooy. est-ce que opposition bi bu ñu booloo woon ànd boole seen doole comme niñ ko waxee woon est-ce que Benno Bokk Yaakaar dina am majorité ci assemblée nationale sama tontu yi tamit mooy déedéet bu fekkoon opposition bi booloo na kon Benno Bokk Yaakaar du am majorité ci assemblée nationale ndax boo boolee opposition bi li ñu am ci ay voix nga tëkkale ko ak li majorité bi am maanaam mouvance présidentielle bi da ngay gis ni. bu opposition bi àndoon kon ñoom ñooy jël ndam li loolu li muy wane mooy am na benn changement bu am bu rëy boo xam ni diggante 2012 ak léegi ci wàllu élection ak politique jar na ñi gagné ñi ni ñoo gagné ak ñi gagné ñëpp bàyyi ci xel pour man li ñu war a njëkk a bàyyi xel mooy seetlu ngeen ni bu njëkk bu élection daan jub si dañuy organiser ay meeting yu rëy yoo xam ni dañuy louer ay car jënd ay t-shirt jënd ay casquette jox nit ñi xaalis jox leen ay sandwich indi leen ci benn place ñu toog fa léeg-léeg sax ñu toog fa toute la journée di xaar le leader pour mu ñëw def discours am loolu ba ci élection 2012 yi seetlu nañ ko donte ñu ci bëri marche lañ doon def di wër caravane li ñuy wax caravane mais seetlu nañu ni. loolu ba 2012 am na maanaam les grands meetings yoo xam ni dañ koy organiser annoncé ko plusieurs semaines à l'avance nit ñi waajal ko solu nuróole ñëw toog di déglu ñu gis ni loolu ren amul wala bu amee bokk siiwul wala xamuñu ko loolu man jàngat bi ma ci def mooy ñi nga xam ne ñooy les politiciens dans notre pays ñimeetuñoo affronter directement la population dans le cadre de ces grands meetings là. li tax mooy meeting yooyu boo ko xoolee ba xool ko ci lañ daan
profito di ci joxe ay promesse ak di ci diggé loo xam ne ak di ci kàcc ngeen baal ma kaddu gi kàcc yoo xam ne wóor na leen ni li ñuy wax mënuñu ko def loolu nag sénégalais yi fi mu ne dañ koo dépassé maanaam benn sénégalais wala boog yi ëpp ci sénégalais yi mën nañoo voté parce que xëy na dañu la jox xaalis wala déet waaye ku ci nekk boo wéeteeg sa bopp di nga xam ni yow kii lim la dig du ko def ay nax la loolu nag nit ki nag su fekkee dafa xam nax yi ba noppi accepté ko loolu kenn mënu ci dara comme disait l'autre l'esclave qui ne xaw ma nu mu ko waxee sax waaye dafa ni daal ma wax ko ci wolof dafa ni ki nga xam ne dañ koo noot te nanguwu la baj-baji ngir génn ci nootal googu nee na kooku yërëm ko sax waruñu ko def waaw kooku jërte yërëm ki nga xam ni dafa xam ni kii da koy fen du ko wax dëgg da koy nax li mu ko dig du ko def ba pare mu woteel kooka kooku buy jooy ëllëg kenn du ko nax buy jooy ëllëg kenn du ko consolé jàngat boobu am naa ko ci élection yi li tax nit ñi defatuñu ay meeting yu toll noonu toog di wax suba ba ngoon wala tout une après-midi mooy xam nañ ni li ñuy wax ni sénégalais yi gëmuñu ko léegi nag évolution boobu am dafa am jeexital ci comportement électoral sénégalais yi boo xoolee fu mel ni Touba par exemple naroon naa ciy ñëw ci kanam waaye dama koy daal di tàmbali léegi Touba la fa am muy coow la fa am nga xam ni ay nit nee nañu dañoo jóg saccager ay bureau de vote ak détruire matériel beeg yooyu loolu lépp man xawma nu mu demee mais gis naa ni ñoom waa mouvance présidentielle bi am na lu doon seen yéene ci Touba mooy lan xam nañu ni Touba c'est un fief qui n'a jamais été gagné par le pouvoir en place loolu moo leen yóbbee ci ñu def toutes les manigances possibles pour fexe gagner Touba wala renverser fa la tendance loolu moo taxoon ñu jël ku sant Mbacké boo xam ne ku ne xam ne lim doon ci màggalu Touba gi ak ci yoon wi def ko tête de liste dans le département de Mbacké murid yi coow métit lu ko lu nekk ñu wax ko ci waaye ku wax dañuy jël ñëw fel sa gémmiñ ñi la kii lu baax a ko tax a jóg Mbacké la sant fu baax la bokk lu baax la yéene réew mi lu baax la yéene Touba lu baax la yéene Mbacké man su ma déggee ñu wax loolu dama ne leen heureusement j'espère que lu baax la yéene Mbacké waaye moom il est mal placé pour nekk ki nga xam ni moom la pouvoir bi utiliser pour gagner le département de Mbacké parce que nag nit ñi kenn mënu leen a nax taxaw ni da ngay taxawal département de Mbacké ngir doléance Touba ñu mën ko satisfaire loolu mënoo koo wax nit ñi di ko dégg voilà nit ñi li wolof naan li banque ay tànk bankul am xel nit ñi dañoo am xel di xalaat Touba li mu représenté ci réew mi ak dayo bi mu am ci réew mi nga xam ne c'est la deuxième ville du pays Touba soxlawul koo xam ni day nekk député à l'Assemblée nationale se réclamant de Touba pour ñu jël préoccupation Touba au sérieux loolu ce n'est pas sérieux du argument bu sérieux du argument bu valable du argument bu ñu mën a accepter en tant que nit ñu xalaat Touba benn président de la république waxuma la président de la république sax mais kenn ku yeewoo ci réew mi te xam li xew ci réew mi umpale woo li muy représenté ci réew mi waxuma sax ci wàllu diine man damay jël diine ji teg ko de côté bu ma ko tegee de côté nag li ma bëgg ñu analyser ko kon mooy le statut de Touba nga xam ni sur le plan économique sur le plan social ak sur un certain nombre d'autres plans nga xam ni Dakar moo ko ci jiitu ci liñ mën a évaluer yi ci des yëpp ville yi ci des yëpp dëkk yi ci des yëpp ils viennent après Touba kon dëkk bu mel noonu bu au-delà même de l'aspect religieux état umpulewul lam fa war a def umpulewul lay fay warteefam ngir mu def ko l'état n'a besoin de personne y compris ku sant Mbacké wala ku bokk ci organisation magal gi wala ku bokk ci sëti Sëñ Touba yi pour xam li mu war a def Touba loolu argument boobu dañ ko jël teg ko fële kon damay dugg ngir damaa war a soññ nguur gi ngir ñu liggéeyal Touba loolu man pour man c'est pas recevable bi ci tegu mooy ki nga xam ne mooy député toogalu fi
aw askan maanaam toogalu fi aw xeet toogalu fi ab confrérie toogalu fi ab dëkk toogalu fi ab ethnie député normalement bu weesoo ni nga koy fale nga xam ni du falin woo xam ni wu jaar yoon la mais buñ ko xasee fal député c'est le député de toute la nation sénégalaise donte am na ci député yoo xam ni ñu ngi leen di fal sur le scrutin majoritaire ci département yi mais teewul bu ñu leen xasee fal ba ñu nekk ay député c'est des députés de la nation kon se réclamer de Touba en tant que député yaakaar naa ni déjà loolu aussi c'est un argument qui ne peut pas être recevable parce que day indi benn caractère exceptionnel ci loo xam ne lii normalement ñëpp a ko war a bokk Touba murid yi sax ñoo la jëkk a xam ni li Touba yelloo nañ ko war a jox au-delà même du fait que c'est une cité religieuse wala am na statut bu mu fi am wala yooyu loolu ki koy campagne dama foog ni sax yëgul li xew kii campagne ni Touba laa fi teewal Touba laa fi nekkal yëgul li xew la preuve résultat yi wane na ko ña nga xam ne ñoo doon campagne Touba di campagne aw sant ak aw tur ak yoonu murit ñoom la ñu gañe gu doy waar gu yéeme goo xam ni ñu ci bari bett na leen waaye man bettu ma ndax damaa xam ni sénégalais yi fi ñu toll nii rawatina nag waa Touba am na fu ñu leen dëkkal foo xam ni yaakaar ni xëy na seen xel yëgu fa wala yooyu waaye ñoo gën a yeewu ñi nga xam ne ñi ñooy briguer leur suffrage nit mën naa taxaw ci seen kanam di wax suba ba ngoon ñu naan ko waaw waaye xam nañ lañ cey jàpp ñoom ak lañ ci dul jàpp loolu nag dafa nekk évolution boo xam ni ñi nga xam ne ñoo fas yéene bëgg a jiite réew mi wala ñu am nekk ay représentants du peuple war nañ cee gën a bàyyi xel war nañoo respecter sénégalais yi war nañoo gën a respecter sénégalais yi bu ma jëlu si waatee ci Touba technique bi nga xam ni bii mouvance présidentielle bi tegoon na ko mooy dañoo bëggoon a affaiblir l'opposition au niveau de Touba ndax Touba boo xoolee département bi en réalité département de Mbacké Touba moom mooy le cœur de l'électorat ñi wote dëgg-dëgg Touba lañ nekk li ñu bëggoon mooy ñu fexe ba élection yi du jaar ci yoon ci biir Touba nga xam ne ñoom xam nañ ne dañ koy perdre bu ko defee voix yi du élevé pour l'opposition au niveau de Touba bu ko defee lu ñu glaner autour rek dans les milieux ruraux tout ça les zones rurales yi ko wër Touba ak ci beneen département bi lu ñu fa am rek dinañ mën a gagner kon élection yi loolu la ñu planifié woon ñoom ministère de l'intérieur ñoom ñëpp a ngi woon ci biir deal boobu mais bi nga xamee ni nag commencé nañoo voter mbokk yi wax dëgg yàlla affaire bi c'est tellement grossier que ay reet la ciy jàpp sax bi nga xamee ni commencé nañoo voter te ñu xam ni waa Touba ngi voter dëgg nag xam nañ ni lii bu jëmee kër bu demee ba 18h mbaa mu weesu 18h dinañ perdre élection yi ñu commencé nag dugal njooj njaaj nag dugal labaj parce que boo xoolee am na ay bureau de vote yoo xam ne waxoon nañ ni day dem ba minuit parce que dañoo yàq a commencé mais yooyu bureau de vote xaaju te egg minuit sax ñu arrêté vote bi yëpp bu weesoo loolu am na bureau yu bari yoo xam ne yi ña fa bëggoon a voté wuñ fa maanaam kenn voté wu fa ba fii may wax ak yéen am na bureau yoo xam ni am na bulletin de vote yoo xam ni nekku fa woon bulletin de vote yu bari de l'opposition nekku fa woon mën naa ciy citer bu Ablaye Wade parce que moom moo ci gën a fës xam na xëy na mais am na bureau de vote yoo xam ni bulletin de vote Ablaye Wade nekku fa woon alors que am na ñoo xam ne dañoo ñëw pour voter Ablaye Wade néew ma dañoo war a voter Ablaye Wade cautionné wu ma loolu man ci sama bopp milité wu ma pour Ablaye Wade loolu du man je n'ai pas ici à donner ma position sur tel ou tel candidat mais li ma bëgg a leeral rek mooy nit ki su fekkee dafa jóg ngir di voter ji ci ab élection dafa war a am liberté choisir ka ko neex ci yooyu élection ngeen baal ma dafa war a am liberté choisir ka ko neex ci yooyu élection liberté bi gën a doy waar te ñu empêché ko ñu bari mooy ñëw ki nga war a voter fekkoo fa bulletin de vote loolu c'est une violence parce que violence bi ñu waxaat ni ay nit ñoo dem saccage bureau de vote loolu c'est de la violence peut-être mën nañ ni violence la mais violence bi jiitu te mooy bi ëpp solo te mooy bi indi lépp mooy violence bi nga xam ne nit ki dafa jóg pour bëgg a voter ji
mënut a votel ki mu bëgg a votel ngir aw kartam nekku fa loolu aussi c'est une violence ça c'est une violence boo xam ni violence yi ci des yépp moom moo ko indi beneen violence bi nga xam ni aussi ça empêche les gens de faire un libre choix mooy ñi nga xam ni dañoo am seeni carte ba noppi ñu ñëw ci bureau de vote bi seen tour nekku fa bureau de vote bi ñu leen wax ñu ñëw fa seen tour nekku fa loolu lu ko gën a garaaw ci violence donc li ma bëgg a wax mooy sama benn xarit dañ ciy waxtaan keroog ci wàllu élection ñu wax naan am na ñu naan Sénégal ay élection kenn mënu ko fee sàcc ceci cela gaañi ay élection mënees na koo sàcce nu ne noo xalaatul rek mën nañ koo sàccee élection te sàcc élection moo gën a yomb sax organiser élection ndax sàcc élection bi ci gën a flagrant mooy lan mooy fexe ba ñi nga xam ne jàpp nga ne duñ la voter ñu bañ a voter mais loolu bu tuddul sàcc élection lu mu tudd donc les intellectuels yi nga xam ne dañuy coow naan Sénégal yegg na ci démocratie foo xam ne fii mënatuñ fee sàcc élection loolu faut arrêter ça quand on empêche les gens les citoyens honnêtes ñi nga xam ne politigaanuñu faruñu fenn kenn xamul fu ñu far dañoo bëgg a voter ñoom ñu empêcher leen ñu voter loolu c'est un hold-up électoral faut pas avoir peur des mots c'est un hold-up électoral léegi nag man résultats yi comme man damaa jàpp ni élection yi c'est un simulacre d'élection man du ma commenter résultats yi parce que pour man c'est pas des résultats légitimes ñi ci fal ñaanal naa leen yàlla may leen wér ak sutura ba ñu yeggale mission bi ñu leen fale mais man jàpp ma ni yii élection c'est digne de ce nom maanaam jàpp ma ni yii élection ay élection yu jaar yoon la kon nag résultats yi xëy na du ma ci mën a sori waaye dafa am beneen mbir bu ci xew muy la question de Dakar mbokk yi bi ñu voté ba pare wax nañ ni Manko Taxawu Sénégal moo gagné le département de Dakar bon c'est vrai que information boobu c'était pas officiel parce que dañoo voté rek ñu wax ko ñu teg ci ay heure ñu ne déet Benno Bokk Yaakaar moo gagné élection yi ñu ñëwaat Benno Bokk Yaakaar génn ay information yoo xam ni c'est pas officiel mais c'était sans doute pour travailler la communication xam leen ni en fait Benno Bokk Yaakaar moo gagné parce que bureau de vote sangam moo fa gagné bureau de vote sangam ba bureau yi egg waa Manko ni ñoom ñoo gagné jóg di def marche pour remercier la ville de Dakar loolu lépp mën nañ ko jàppee une opération de communication de part et d'autre maanaam ñii bëgg nañoo gagné ñii bëgg a gagné ku ci nekk jàpp ni tu dois préparer l'esprit l'opinion pour la victoire de tel ou tel camp loolu c'est légitime en politique mais li ci dëgg problème bi mooy mbokk yi laata élection yi jub si amoon nañu information bu ñu wax ni président bi mu réunir les ténors de Dakar ak ñeneen daf leen wax ni on ne peut pas se permettre de perdre des élections à Dakar contre quelqu'un qui n'est pas libre de ses mouvements maanaam élection législative yi mayuma kenn mu ñëw fi naan ma perte nañ ko ndax kiñ ko seqal mu ngi ci kaso bi ku nekk ci kaso nag kenn mënta perdre ay élection face ak moom mbokk yi loolu c'est un aveu de taille avant même élection yi ñëw mooy nguur gi def na lépp ngir Dakar moom bañ a bokk ci département yi muy perdre ndax Dakar nguur gi élection yi weesu yëpp daanaka ci bëri daf ko perdre te perdre ko kon ci élection législative yi pour moom c'est pas concevable président mënu la concevoir di perdre élection yi face au maire de Dakar nga xam ne il est en prison ndax loolu peut-être c'est un symbole extraordinairement négatif boo xam ni ce serait lancé à l'opinion nationale et internationale moo tax man du ma dugg ci commenter résultats yi ni ma ko waxee woon sànq parce que man pour man Dakar c'est le symbole même du hold-up électoral au-delà de Manko ñoo gagné ñi gagné man ñi gagné en fait ça m'importe peu mais ñi gagné dañoo war a gagné ci yoon mbokk yi ku gagné da ngaa war a gagné ci yoon ñu xam ne kat lii
wax dëgg yàlla jaar na ci yoon diw moo ko gagné mais lii ku ko xool fa élection yi jóge fa mu tàmbalee liñ ci wax lépp préparation bi ku wax ñu jàpp tëj amul benn étape boo xam ni constaté wuñu ni état bi il est prêt à tout pour remporter ces élections y compris à mettre des gens en prison y compris à intimider des gens y compris en faisant de la rétention ci li nga xam ne mooy carte distribution carte d'électeurs yi ba ci dernier moment 48 heures mbokk yi avant le scrutin ñu génne benn dogal boo xam ni day may nit ñi ñu mën a voter ak seen ancienne carte d'électeur ak seen ancienne carte d'identité mbokk yi lii fan la mos a am ci Sénégal ci àdduna bi sax laay wax fan la mos a am fan la mos a am ñu toog à 48 heures des élections ñu changer de manière aussi significative les règles du jeu mustam kon nag élection yi li ñu tuddee élection jàll na waaye lu mu ñàkk doon élection boo xoolee dëgg-dëgg résultat yi ci kaw nii nga xool ko nii rek ci kaw bañ a dugg ci biir da ngay gis ni quand même le pouvoir a perdu beaucoup de voix sur le plan électoral ndax 65% ku fa jógee en 2012 wàcc bay frôler daanaka les 50%. loolu képp ko wax ne victoire la entre 2012 ak léegi xamoo li xew wala boog ngay def communication ci kaw mais man jàppuma ni président xalaat na ni élection yi ay victoire la ci moom bu fekkee ne am na xam-xam bi ñuy wax ak xereñ gi muy wax dina woo ay kàngam ci partim ak kii mouvance am ñu jàngat élection yi ndax 2012 léegi mu ñëw pardon 2019 te man li ma ci gis ci sama xam-xam ak jàngat bu gàtt mooy la mouvance présidentielle peut être mise au ballottage en 2019 loolu nag bi ma ko waxee coow li bari na ñu nekk di coow naan waaw day gagnéwaat en 2019 mais luñ ci xam man li ma wax néew ma mooy am dama ni moom laa xalaat kon koy wax da nga naan lii laa xalaat mais bul ni li nga wax du dëgg wala dañuy gagné wala ki gagné yàlla gaa moo ko xam waaye sénégalais yi ñoo koy décider bu fekkee nag organiser nañ élection yi teg ko ci yoon. Parce que pour man affaire carte yi xëy na dina réglé wu en 2019 parce que d'ici 2019 j'espère que dinañu séddale carte yi ba ku nekk jot sa carte ba mën a voter ki la neex loolu su fekkee def nañ ko te teg ko ci yoon yaakaar naa ni mbir mi yuuxu mën naa jib fuñ ko foogewul teg ko ci yoon nag mbokk yi li ma xalaat ni moo ci ëpp solo moom décision bi ñu war a jël bi gën a urgente mooy kii organiser élection yi ñu jëlee ko ci loxoy ministre de l'intérieur bi nga xam ni moom dafa nekk ci mouvance présidentielle néew ma ñu dàq Abdoulaye Daouda Diallo moi je n'ai rien contre lui je ne le connais même pas on a simplement jugé liggéey bi nga xam ne bii def na ko ci organisation élection yi te muy un fiasco total te fiasco nag maanaam échec su xasee am à un tel niveau de responsabilité je pense que bu fekkee ni mënuñoo jëlee ka fa nekk mënuñu koo dàq jak fa keneen li ñu war a def le minimum mooy élection yi organisation bi ñu jëlee ko ci loxo yi képp kuy def politique buñ ko teg ci loxol kuy opposant buñ ko teg ci loxol ku nekk ci mouvance présidentielle bi te réew mi am na ñu fi nekk ñoo xam ni politique guñu bari na ñu fi ëpp ci Sénégal sax politique guñu maanaam mën nañoo far fenn am ku ñu faral waaye politique guñu maanaam ce sont pas des militants ñoo xam ni dañuy militer pour tel ou tel parti wala telle ou telle mouvance mais loolu bëri na fi te ci borom xam-xam yi bëri na fi ñoo xam ni mën nañoo taxawee loolu de façon libre transparente et claire bu fekkee ni bëgg nañu nag élection yi jaar ci yoon en 2019 laa wax bu fekkee bëgg nañu jaar ci yoon moom dinañ ko génne ci loxo yi ki nga xam ne moo organisé woon élection yi passé ba pare bu weesoo loolu ñu génne ko ci loxol képp koo xam ne kii am nga péete ci wàllu politique ndax le fond du problème mbokk yi mooy sénégalais yi dañoo war a am droit ak liberté choisir ki leen neex te kenn du leen ci gunduxataal bi du caage nag dóor leen rek wala tëj leen wala saaga leen déedéet boo fexee ba ki bëgg a wote mënta wote loolu bunduxataal bu ko gën a mag amul kon nag mbokk yi bu weesoo li nga xam ne lii jàll na fi te wax dëgg yàlla ñu bari métit lu ko mais élection yoo xam ni ils ont été prêts à tout pour gagner ko y compris à torpiller
la loi électorale à 48 heures des élections, y compris en changeant les règles du jeu, y compris de déclarer ay résultats yoo xam ni yii ku nekk xam na ni mën nañ cee douter néewuma c'est pas des vrais résultats mais mën nañ cee douter boo xoolee processus bi yëpp ni mu demee ba si fii da nga mën a am doute ci li nga xam ni moom lañ la présenté comme ay résultats waaye bu weesoo loolu lépp mbokk yi may ñaan rek sénégalais yëpp ànd ak dal sénégalais yëpp ànd ak dal ndax 2019 man jàpp ma ni élection yi dina demewaat nii mu demee woon catastrophe bii mu nekk bu fekkee ni jël nañu suñu matukaay taxaw tem ci sàmm suñu démocratie 2019 kenn du xalaate organiser nii ay élection te bu boobaa dinañu mën a choisir ki ñu neex bu fekkee Macky Sall la fi nit ñi di tegaat ñu teg ko parce que itam Sénégal am nañu ànd ak président am nañu ànd ak président loolu mooy démocratie mbokk yi loolu mooy démocratie bu fekkee Sénégal ñuy voté dañoo bëgg a jëlaat Macky Sall tegaat ko fi nañ ko fi tegaat mais loolu fi mu war a basé wu mooy bilan président te man dégg naa ñu ni bilan bu baax la am moom la ñu wax bilan bu baax nag ku ko am da ngay bàyyi ñi nga xam ni ñoom la bilan bi concerné ñu def seen bilan ñoom i tamit choisir en connaissance de cause waaye da nga bilan bu baax nga am ba noppi élection yi jaarale woo ko ci yoon ngir jàpp nga ni da ngay perdre kon xam nga boo nee bilan bu baax nga am loolu mën nañ cee douter man awuma pour prononcer wu ci président am na bilan bu baax ak amu ko donte am naa ci xalaat sur le plan personnel mais fii nekkuma fi pour di leen assommer ak samay xalaat damay indi rek ay jàngat yoo xam ne def naa ko ci mbir mi ñëwuma it pour imposer kenn ni ma xalaatee waaye ni ma gisee moom kenn mënut a tee ma di ko wax kenn mënut a tee ma di ko fësal kon nag ñu delluwaat ci dal gi nag du caagin toog sa kër rek doo dem manifestation doo kaas doo def dara déedéet dal gi mooy violence bi nga xam ne bii mouvance bi indi na ko fii sur le plan électoral te mu mën a jur violence yu dul jeex loolu je pense que war nañoo def ndànk ba du ñu dugal Sénégal ci guute gu tol noonu violence beneen bi nga xam ni moom c'est extrêmement grave mooy li ma dégg Sénégal ñu koy wax fan yi te daaw fi am muy l'idée d'un vote ethnique ak yooyu mbokk yi nañ def attention bu baax a baax loolu bu demee ba sénégalais yi di ko wax te mosuñu koo nangoo tudd ça veut dire que mbir mi ëpp nay loxo te nit nag man naa sénégalais nag xëy na ñu bari dañ koy tooñ naan dana yokku waaye du sos man li ma gëm mooy affaire lii ñuy wax naan vote ethnique ak yooyu ak di séparer vote confrérique wala vote lu mu mën a doon loolu dafa nekk loo xam ni c'est rampant dans notre pays parce que boo xoolee élections yi passé man am na ci ñoo xam ne liñ ma wax du ma ko wax directement mais ils ont dit carrément que dañuy voter Macky Sall parce que nangam la voté wuñu Macky Sall parce que day liggéeyal réew mi parce que dañoo am yaakaar ci moom déedéet parce que nangam la ci wàllu ethnie loolu c'est extrêmement grave mbokk yi loolu nag mbokk yi bu ñu bàyyi mukk muy prospérer ci réew mi bu kenn wax lu ñaaw ku kii pulaar la wala baynuk wala lu mën a doon wala wolof nga di ko wax lu ñaaw parce que li mu doon moo tax nga koy wax lu ñaaw loolu c'est extrêmement grave c'est une dérive extrêmement grave bu fekkee ne nag état bi dafay participer ci installer lu mel noonu ci réew mi loolu du ñu mën a def lu dul ñaawlu ko lu dul alerter lu dul xamle ni loolu mooy lii dëkk yu baree bari li ko taal loolu la te suñu réew mi li ko musal ba fii équilibre religieux la ak équilibre sur ce plan-là sur le plan des ethnies comme on dit ñaari équilibre yooyu gis naa ni politiciens yi ils sont prêts à remettre ça en cause pour leurs propres intérêts peuple bi nag moo war a bañ loolu xam ni moom politicien bu fi nekk itam lu ñu la fi dénk da nga fiy jógee waaye Sénégal moom dafiy des te Sénégalais yi ils sont d'abord des Sénégalais avant d'être quoi que ce soit waaw avant ngay réclamer ci ethnie sangam wala confrérie sangam wala religion sangam wala foi sangam tu es d'abord un Sénégalais te Sénégal damay faral di wax ni wax naa ko ci émission yi weesu mooy li nga xam ne moom lañ bokk te mënuñu ko séddoo li ci des lépp mën nañ ko séddoo parce que kii bu fekkee dafay catholique kii di jullit ba pare di laayeen wala kii di murit wala kii di sénégalais ba pare di pël wala muy séeréer wala muy wolof
mais loolu xëy na ay appartenance la yoo xam ni loolu ku nekk tu as le droit de revendiquer ça mais warul prendre le pas sur le bien commun. Le bien commun c'est le Sénégal te waruñu d'accord kenn ak foo mën a far ak parti boo mën a bokk nga nekk ci opposition bi wala nga nekk ci pouvoir bi nga koy foye ndax loolu mooy li ñu bokk ñun ñëpp te mënuñu ko séddoo mbokkee xarit yi fii nag laa yem ak yéen tey di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan yàlla mu dolli jàmm ci suñu réew di ñaan yàlla mu gën a def dal ci suñu xol di ñaan yàlla li nga xam ne lii dëgmal nañ ko yàlla yeggale na ci jàmm lépp loo xam ne lii day indi fitna di ko yee ci réew mi donte état moo koy def yàlla na yàlla màbb yooyu pexe ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jaajëfal ci déglu bi ci seen rajo bi di suñu kër FM la première rajo africaine de Los Angeles ki ngeen doon dégg kàddoom di Seydina Omar Ba ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah ba alxames jàmm incha allah jaajëf.